kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la kër gi la maison dëgg neexul dëgg daana ne jàmm du am fu dëgg amul jàmm du am fu dëgg amul jàmm ju saax billaay jàmm ju saax moo dëgg kër gi yére yi tilim ci biir kër gi lañ koy fóote yére yi tilim ci biir kër gi lañ koy fóote jàmm ju saax billaay jàmm ju saax mooy dëgg kër gi seetee ci biir ñi ci kër gi la mama papa kay wet kay papa nga toog waxtaan jamono toll ak kër gi ak xaalis bi ay yow na rek doon bàjjan la dëkk ba ñu raay caat lañ ko caat réew rek réew lool dëkk ba ñu la ko defoon réew lool waaw papa kër gi moom nii rek man waxuma loolu noonu la wax caat dem fi nga mu dugal booy yi fi nekk ma dugal ko sa yére ñu met lool non arrête la rek da am grade waxoon naa la ko de da nga ñibbi xalaat ñu fi ma rek daway sans ngeen fii laa dem si fan nga génn dugg fii yow saw rek nga def yaaro fas naa lu góor bi ñuy xembale si biir gëtt yaa ko raw fii lay def ñu xam naa kër gi xaw ma ni def papa kii nga la kii nga la papa bi daa yëpp la dox na kii sama doom la jabar yoon yàlla la boobaay nii yoon yàlla la wax leen ah gisoo ne fan ah kii de ah jantal de booy boolo nag sama tagg dama la dëgg yàlla papa bu doom kii la laa da yàlla may nga may papa bu doom kii la laa da dangaa bëgg ma def naa di ma ñaawal kii da ko ante dugal ko dëkk dina ko yére muy sol dem te demassé sama bu ñu am de dans sa jëw nag waaye bu dal dëkk bi ànd ak moom papa andi ma kii de bu cat ba ko mbaa ko ma bis bi dal wa mu bebam kii mu nda ko kin ko dama cat demal saw rek yo ka bi saw da tang ko def saw amul dara naa wax nga jàpp ne fi mu taxal waxal man naan def ko maa no ya mo kan mbër mi rek man mbër mi laa man da nga xam ne laa gis moom laa bëgg man ko bi mo ngam mo laa bëgg ko ta ko la ko moom laa no boo ma ne may ma ko bu lay kii aya ci ko di non maa bëgg laa ko man na pajak bi dox na do def daal ko xool man maa bëgg laa waaw mo mbër mi kam am na doon dañu dama ka def ko bëgg may tay saat ba ko nga def garde garde bu ko liggéey ka taxaw yow am nga la day pap sa këy ci ko mo jënd wër ko ba dañ ko saatal loolu waaw dama yow xam nga waxata ko ne nga garde waaye jaxala bay ta xaw gëma du xam bis bi dal ndax koor gi met na met boo xam ne moo loolu du dal rek ba kanam kooku moom ñaar rek lay def li ma faa ñu wax def mara wala ñu xëyee ama toll la ci kanam ko ñu la xaw taw toog mara moom ci tàggoo teewu ko nelaw moom moo tax paa bi ñu ko wax mu wax kooku day metti na nag sama ko de baa ñu tàng rek jàmm ba naka ko yaa ngi ko parce que wax na mana bismillah xam nga kër gi bari na xale waaw
Iya, masuk ke dalam tayo. Mahal barang mana? Ako mo yebe. Dahil sa manang may dapat na ito yung motif ko ako. Isa ko na Di yan nga nakaubulit ka sa ben isang ulo ko. Dia ko naman yala mo yung pido. Jigin mo. Ngayon bari sago ko. Ak man moom xawé ki palit may xas fi ni Aliou wax ci ñu nga mo ma baye. Baye sama Waaw boo gisee may paal sax pour yow dama ko gis moo ko nappee léegi yow nga gis si kër yi la neex ah loolu neex na moom. inspi sax maa ngi jënd kayitu kër yi pour mu jox ma ko ma joxaat la ko. Kayitu kër gi ak ni nga ñëwee nii rek wax na say sentiment bi nii boo ko defee sa soxla yëpp mooy kayitu kër gi te yàlla dafa dogal kayitu kër gi rek récupéré wu ndax récupéré bu yàgg. Ah bon? Moom loolu yàgg na kayitu kër gi mu ngeen man. Waaw yow ak li nga wax nii non dama lay delloo sa njukkal doo ma gën a gore yow doo ñëw wax ma say sentiment ak xam rek doo ma gën a gore quoi ak li nga ñëw bàyyi ñëpp jéggi ñëpp ñëw ba si man nga wax ma say sentiment dama la koy nangu ba pare en même temps kii bi ma koy récupéré teg ko sa loxo kenn du jëloon naa ko ba pare. Waaw yaa ngi toog. Mara waaw nañ toog waaw. Après xam naa ne mën a am bàyyi. waaw Sadio man maa ngi fi gaañ waaw ñu ba ci kanam. xaaral jërëjëf kër gi jënd la ko. Duma fi ndox di sooy su ma soxla dama koy am man nag ba mu juddoo laa am sens ci saako ñu tam waaw yaa ngi ko gisoo loolu bëgg yàlla ñu daal gis nga tey jii nag kër gi mu ngi am lu weex tàll leer laa lay tegal loolu taxaw ma récupéré nga denc ko pour paa bi ba amee lu ñuy jaay sama kaw rek ma kii ko mais yow moom yaa ma gënal fukki junni paa bi yow gaale bi mën nga ko jaay xaalis yu weex tàll bu dul jeex mais xam nga rek dama ko dencoon pour paa bu amee lu ñuy jàppal ma tay la kër gi mais gannaaw yow yaa soxla woon ku yéeg ku maanaam jëne bu soxlaa Dakar ku yéeg day ñàkk yow yaa soxla paa bi day ñàkk keneen ak keneen day ñàkk léegi leneen lu dukkee bi sax boo ko soxlaa ma récupéré la ko ci paa bi waaw baax na du changé ok merci beaucoup pour ma ne yow rek waaw après rek ah c'est xoolal lii jogo mu taw ni li ko mu ci gaale li gaay man Mara day fontu léegi gisul na ko taxawu ma ko Mara la ñu ko sama noonu la quoi ak xale bu tooyee nii ndikete baabe na ci man ci gaale bi nii toog non man yéex naa xam ne booy bi mooy loolu type sele si man mais dara gannaaw téye naa ko ci point bi moom damay am dara quoi xam nga jàll si biir état bi saa yi damay nelaw bu baax a baax su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la kër gi la maison dëgg neexul dëgg daanale. Salaamaaleykum xam nga Samba dafay ñëw pour kii nga daal di tey daal di sax lii kii du jaar. Kiri kumba kan? maa ngi nii lan la. Tekki naa. lu la tekki ba jàmm. Waa dëkk boo xam ne bu gis kumba kan. Dañu la jox ko kopp ceeb. Dem ma. Dëkk ba rek. ma ne Kumba dem dëkk ba. ma ne. Wala ay. D'accord. Dañ dem.